moom tànnul fu muy juddoo tànnu ko et bu sañoon jamono ji du juddoo foofu sax laay wax wala du koo koy doon bàyyam parce que la mu jot li muy jot ci harcèlement di ko jot ci bu wéetee jamono ji xol bu naqari lay nekkee donc société bi ñoo ko war a jàppale ñun ñoo ko war a dimbale ba mu surmonter lii ñun en tant que ay ndaw nekk ay jeunes bokk même génération bokk ak moom même entre guillemets du ñu dund bokk ay nekk ay doomi réew mi donc am na yoo xam ne xaju suñu diggante ak suñu mbokk jullit am na yoo xam ne xaju suñu diggante ak suñu mbokk sénégalais parce que nit ñi aussi dañ lay yóbbu à certain niveau da ngay mujj dépressionné wu wala da ngay mujj sax si dewu donc di xaru du ne nga dugg ci dugg yëpp sénégalais yi des fois ñu lay teg loo xamante ni day nekk ci yow à jamais donc j'aurais bien aimé sénégalais yi bàyyi ci xel bu baax a baax mais toujours ci mbiru góor jigéen ma Matar Gueye génn na barki démb tamit moom it dañ ko menacé woon benn karkat moo daw ba ci bunt mi bu ko fiir mu daw mu déplacé wu kooku wàccee veeram ne ko ci ñun ngay dugg boo fait attention à toi te ba motu dañ lay rey mu nekk ay menaces yoo xamante ne nii yu doy waar ba moom yi mu dem ci au niveau procureur de la république dem ci au niveau procureur bi nga xam ne moo nekk Pikine Guédiawaye porté plainte kooku dal di koy booleek ñi nga xam ne ñoom ñooy waa section de recherche BIP ci boppam waa BIP ñooy jamono ji gérer karangem Sénégalais yi nag apprécier loolu bu baax a baax Sénégalais aussi ànd ak moom ci loolu bu baax a baax nan ngeen gisee li nga xam ne moom mooy responsabilité état ak BIP engagement yi ñu jël jëmale ko ci Mame Matar Gueye balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye def mooy décret bi nga xam ne teg na ko projet de loi bi nga xam ne teg na ko pour ñu war ko yóbbu assemblée nationale ko képp koo xamante ne bokk nga ci wiiru góor jigéen daan yi gën a sévère. voilà Mame Matar moom dama gis ne genre da di koo xam ne da di papa boo xam ne tey mu ngi doon ki nga xam ne dafa taxawu Sénégal bëggul dara li nga xam ne lu bon la loo xam ne day jógee fi nga xam ne mooy Sénégal wala bëggul loo xam ne tey buñ tuddee voilà buñ waxee wax ju ñaaw rek maanaam ñu walañ tibb bu tàng rek teg ko Sénégal loolu da koy yàgg xeex ci jigéen ñi kon tey même bu góor ñi defee la même chose da koy xeex ci góor ñi mais Bécaye leen dama daan ko dama déggoon ñu ne dafa yore dossier dafa yor ay dossier loolu laa dégg de ci TikTok bi ñu naan dafa yor ay dossier ñu bari kii yu bari xaw ma nag dossier yooyu noonu dossier kan la peut-être nag ci dossier yooyu ñu ne da koo yor moo tax nit ñi di ko menacé loolu tamit mën na nekk parce que dégg naa ñu ne dafa yor ay dossier ñi naan ko génneel dossier yi nga yor génnee ko ay voilà mu ngi noonu am na ñum yor ñu bari ñi nga xam ne moom nee na yor na ko ci waxi nit ñi léegi bu fekkee yor na ko tamit na ko dem jébbal yoon moo gën mu koy téye ñu koy menacé ci wala ñu pourtant moom wax na sax nee na mbir yi moom yoru ko moom dong daf ko yoru ko nekkul ci këram donc buñ demee kër buñ ko fekk fenn moo ngi ko def ci 14 régions yi pratiquement yi nekk ci réew mi foofu la ko séddale donc mbir yi nekkul ak moom pour mesure de sécurité pour wane gars yi quand il vient chez lui duñ fa fekk dara parce que génne na ko tasaare na ko déjà mais Bécaye dañoo tollu jamono joo xam ne booy dañ naan booy sàcc da ngay yott mais tey bu fekkee da ngay sàcc yuuxu ba ñëpp xam ne da ngay sàcc tey moom bu fekkee dafa jug yor benn liste ne liste bii kat ñi nga xam ne ñooy def lu bon ñoo ci nekk yaa ngi comprendre taxaw wax ko man dama jàpp ne avant muy taxaw di ko wax war na ko dem jébbal yoon kay parce que yóbbu na ko ministre de l'Intérieur ci ay sortem mais est-ce que avant mu taxaw di ko yóbbu yoon kii na ko avant moo taxaw di ko yóbbu woon waxal ko ba pare waaw non après bi mu ko yóbbee xam nga ci jamono yi Abdoulaye Wade ci sortem yi muy pour rek fàttali si sortie bi nga xam ne moom def na ko ci jamonoy Abdoulaye Wade yóbboon na ko ci ministre de l'Intérieur bi fa nekkoon jamonoy Abdou Diouf aussi Macky Sall aussi yóbbu na ko ci ministre de l'Intérieur bi fa nekkoon ak biini bi nga xam ne moom mooy bu mujj bi mu jox ak maître Bamba Cissé mais xam nga rek nguur yi fi jot a jaar nëppal bee waroon bëri tolérance bi dafa xawoon bëri par rapport ak ñi nga xam ne ñu gis responsabilité bu baax a baax situation bi donc lam ci waroon def moom je pense que ni avancé na si def na ci ko bu baax a baax mais lam ci waroon def na ko bu baax jël na dossier yi kon yóbbu na ko fi mu ko war a yóbbu kon tey bu demee ba menace am ci diggante moom ak moroomu sénégalais bi parce que mu ngi yor ay affaires yoo xam ne jébbal na ko yoon kon dama jàpp ne dañoo tollu jamono ji boo xam ne nit ñi dañoo gis seen dee lañ gis parce que tamit nit ki doo nekk ci lu bon mu leer na yow yaa ngi ci lu bon nit ki xam na yow yaa ngi ci lu bon nga dem ba ci buntu këram di ko menacer kon yow bëggatoo jàmm kon yow loo bëgg
boo xamee wax ah doy na waar yow yaa ngi def lu bon ñu xam ne yaa ngi def lu bon ah nit ki nga xam ne yaa ngi def lu bon mu taxaw ni kii day def lu bon nga ñëwaat ba ci sa buntu këram di ko menacer kon yow bëggatoo jàmm kon yow lan nga bëgg man dama jàpp ne sénégalais moom Sénégal léegi dañoo toll ci mujjum jamono defkati dañ naan nëbbutu bu léegi demee ba defkati dem di jàkkaarloo taxaw ne man maa def te boo ma weeree mu indi la problème kon ci ban jamono lañ tollu léegi kon ku yeboo boo xamee bañ a wax noppi bu kenn waxati ne nga menace day am boo waxee ñu menacé la kon bu kenn wax ku xam da nga noppi toogaale li nga xam appréciation wala nga bañ a taxaw ci public wax ne man xam naa jaar fi nga war a jaar noppi bi aussi problème la de noppi bi aussi lu may wax ndigam boo waxee ñu menacé la à tout moment menacé boobu mën nañ la see rey à tout moment kenn xamul mais booy ñàkk a wax booy def lu baax tamit da ngay def rek jël sa responsabilité booy def lu baax waa da ngay def jël sa responsabilité mais Bécaye parfois dañuy wax parfois da ngay dem ci yoon mais parfois affaire yi day yéex tey mën nga am problème dem waxi ji mais tey pour ñu dimbale la muy yéex balaa ñoo ñëw day fekk c'est trop tard xom ni ko wax c'est trop tard mu ngi noonu balaa ngay ñëw ñoo toll Sénégal jamono joo xam ne noonu la man de en tant que Sister Kenza man su ma xamee du ma taxaw public na xam naa mais man nga jaar suuf wala damay jaar ci suuf wax li may wax jamono ji léegi rey ji dafa bari de dafa bari boo defee dañ lay rey boo deful dañ lay rey kon jaaral ci suuf nga def li ngay def te kenn du la xam ne jaar nga wala jaaroo mu ngi noonu ok Sister Kenza mu ngi noonu non toujours situation homosexuelle ci réew mi xam nga da ko lëmbe waaye nag comme ñu ko expliqué balaa ngay ñëw ci décret bi ki nga xam ne mooy président bind pour dooleel ñi nga xam ne charge yi nga xam ne war ko yokk ci ñi jàpp ci mbir mi da nga ñëw ci sécurité Mame Matar Gueye jamono ji bi nga xam ne waa BIP ñoom ñoo ko yor ñoo koy gérer mu nekk loo xamante ne nii expliqué na ko dafa am benn nit bu kagule ñëw ba ci moom bu ko fiir ba pare menace ko ne ko si tu fais pas attention on va te tuer parce que yaa ngi dugg si ñun donc mu nekk affaire boo xamante ne ni bu doy waar donc di confirmer toujours y a des gens qui sont là ba tey bokk ci lobby bi bokk ci situation ba pare bëgg défendre seen bopp ba di menacer waatee pour te dire que les gens nañu arrêté nañ ko donc dafa ñëw ba ci moom da ko bëggoon fiir Mame Matar Gueye daw kon moom daaw gaaw na Matar gaaw na de dafa tëb jamra gi la de gaaw wàcce vitre bi jamra la wàcce vitre bi ak kàggu ok wàcce vitre bi ak kàggu bi ne ko si tu fais pas attention ñun nañ lay liggéey rek di nga reet yaay dugg ci ñoom loolu situation day loo xamante ni te aussi yàgg nañ ko dégg ci ay gisal Kenza xam nga lu may bañ bu nu sonal bu nu fàtt ak bu ñu waxee dëkk bi tooy yuuxu jub foogeewu tak danoo maar ci yooyu tout à fait ñoo sonn kay nañu wax ay kilifa gu maag waaw kilifa gu on est fatigué suñu yónnewu ci loolu Mame Matar Gueye moo engagé wu ma ko ci félicité di ko ci jaajëfal ci saa su nekk di ko xeex plus de 20 ans waaw su ma sañoon sama baay doon ko koy xeex plus de 20 ans kon Mame Matar Gueye munuñ du dul félicité ko waaye nag Serigne Moussa Kay dafa ni noobal ba engagé ba xeex sa guerre ba ndiroowut ak civil keroog payoor ba nit ki boo engagé woo ci dara te xam lépp dala cee mën a fekk nag à tout le temps da ngay engagé wu rek te dem mooy lii jihaad la mooy dénoncer lu bon di xeex di dimbali ay doomu aadama jihaad la ndax ay yonent ak ay nit yàlla fekk nañ leen ci dëgg ba taay rey leen waxuma ni nag dañ ko war a rey waxuma ni bu ci deewee nangam sàngam bu ci deewee tamit xale la voilà falaa ko bëgg a raisonner ci ñëpp des fois Kenza dañuy jël affaire yi dina ko méttilal te méttiwul di jël affaire yi dina ko diisal ba ci dossier bii diisul góor jigéen leneen woor wax leen xam nañ leen liste bi na génn ñu lim seen ndey maanaam wax ak ñoom indi leen fii
maanaam affaire yi leer naññ amul ma dem te ñu ak ay xaar méttiwul man jàpp ma ni métti na am nañ liste nañ ko jox ñi ko war a jox ñu liir ko dëgg yàlla génn leen teg fii da ngaa woor nan bu baax commencé woor dëgg laa def da ngaa woor wiiri wiiri beeg jaari naari bi amul dafa yaatu sens lii amul sens voilà di ñu fatt di ñu ray jaru ko am nañ liste dëgg la analyste bi am nañ ko Mame Matar Gueye yor na ko war a yor ko on s'en fout jox na ko ñam ko war a jox neen jëli ña nekk ca liste ba weer leen ñu weere animateur ba boykat bi ak